jaxate laa ko réew mi woo Jambaar man la gën a ragal ci àdduna dikk fii gis yi nii barke Seydina Muhammad man la gën a ragal bëgg ñu wax te bu mu saaga ngir jëm Serigne Touba bu mu saaga quoi daal ñu seetaan ay nit waa ñu seetaan bu bëggee mu neex man bu saaga na quoi moom dof la du ma jël jikko du ma wax ne may barke alxuraan laa la waatal maa ko barke alxuraan bi dama koy noq barke Seydina Muhammad billahi wallahi daa am jël kii mel ni ko jabet waaw damaa jabet loolu problème dama ko jabet waaw damaa jabet waaw damaa feebar waaw damaa feebar waaw dama laa waatal ci alxuraan ne géejawaay ku fay tak ngeen maa la man dama juumoon sam benn te digal daal ba man bool bu ma neexee mën a maa fa mën doo bàyyi bëgg nit ñi ñu bokk ko combat fu maa bokk combat la day métti yow mu voilà mais dama lay wax kii dafa mën a yow kii dafa ñeme yàlla quoi yow kii daw sama avance kii daw sama avance non dina am loo miti quoi kii daw sama avance tapet yow Asin Ndiaye wu Asin Ndiaye lu mu waaw pare naa léegi calme-toi jógal bu ma la mënul yàlla naa di dugg bool gi yëpp ma taxee ngeen mënuñu maa daan billahi bool gi yëpp ma taxee kii Tapha Tine mënu koo daan Tapha Tine kii Tapha Tine mënu koo daan la bu sabee jàng mu daw kii tapet la abu mi xam na lu may wax gis nga bu la yàlla xëy nga jël sama bandi la de ñagas bandi la de waaw kii day dara kii bandi la kii bandi la kii yor ay mbar bi dina ma daan xoolal ñaari kanam yi nga ne kii bandi la xoolal kanamam xool sama kanam moom gisul sax moom côté bi lay xool moom waaw yow xool man ngay xool wala ñii koy xool ñii moom sëñ ñaawaay bi nga mel ni ñaman kii bu ko may dara Jambaar non man ma jëm non kii amul do barki si lu pare sama bagge na pare balañ la dama pare boo ma jëlee ma noq la barke alxuraan barke alxuraan ñagas ñambaat moo la mën Serigne Fall maa ko mën bal kii man ngay wax man mënoo ma man mënu ma waaw lu tax nga way wax man waaw man bu ma mënul géej waay yàlla naa dugg da ngay duul maa leen mën da ngay duul ba ni 1000 fois maa mën bawal gépp buñ taxawee yow ndigal daan yow ndigal daan la Youssou Ndour daan ko Youssou Ndour saagaal ndigal yow koo fi saaga bu wéet ak yow damay dugg waat da ngay ñëwaat kii mi ngi nii du duma kenn abo nañ ko def ci restaurant rek mais du duma kenn mënu duma kenn bëri na combat teg 7 combat teg na mooy yaa mi ngi gaaw ci lamb kii du xaj bu fekkee xaj naa ci lamb an kay barki Serigne Touba yow kon xamoo ñambaat yow yaa ngi dem ñambaat te xamoo ko yow xamoo ñambaat njambaat sa bëmbës bi dina di bara nga xam ba bu yeboo ki sonn xam nga daa sonn ku sonn génn bàyyam bu sax rek fef ñaka damay saaga waat day bu sax yoy réew lu dofut sax man maa la gën a réew bu arbitre boo ko bëggoon sama combat ak Tapha Tine fii bu arbitre waaw sama kanam mais Farma Dia ma xam naa leen ma fay baaxul xam nga leen ma fay baaxul xam nga Farma Dia kii maa ko mën 1000 combats fi dara kan la mu jéem a kenn koo xam kenn ñambaat yow kon xamoo ñambaat yaa ngi doog ci lamb yow yaa ngi doog ci lamb yow waaw léegi wuy ma Ibulaay lan la buri def
daf maa daan jël bu rëy. mooy yow ñëpp la daan jël. waaw defal naa aw moo ñu defal. yaa mën a dul. barke yàlla yi moo ba 3 defar lamb ci lamb. beneen daal moo ko daan. ba 3 defar lamb ci lamb moo tax. yow mën na tuul ba 10 combat ngeen ma bëri ma lamb. en tout cas am beneen daan na ko Alboury daan na ko. jërë deux. yow Abou yow lan la yow looy sous-estimé kii mi. déedéet mais Abou mi lan mooy problème. alxuraan. waaw damay bul kañ kii bul kañ kii doole mën na yow la teewal bii. Fatma bu ma ñemee yàlla naa di. waaw Abou laax lan mooy problème am. waa léegi mën naa bu dee moom ñeme na ma yàlla naa dugg. Abou léegi Abou léegi ngir yàlla waaw man dem man yow man yow la neexee sax nu mu la neexee ba nga ñëw fii sax dikk nii attaqué ma nii moom daa dikk nii rek ñëw attaqué ma bëgguma di wax rek léegi li mu ne fay ma bëre yaa ngi attaqué kaana nag léegi dara ci yaram war bi ne fir sa ko laa jëm man barki Alaaji Fallu Mbàkke ma la reculé yàlla moom ñambaat lamb ji tey ci guddi dina taxaw bu ma la reculé yàlla moom bu duggee sa kër bu duggee sa kër bu ko delloo rek man dof laa yow daf fi barki Serigne Bamba Mbàkke war bi suuf dof laa man ñii seetaan nañ ma war bi ne fir di nga ma war sa béjjo man li may war bi ne fir ay est-ce que xam nga bi ngay jël yaa ngi wax rek digg géej bi daa mit de man ñàkk man doo dégg ba arrière moo ma ñàkk la sama combat man baal arrière man du ma arrière waaw mais poussé boo demee nga taxe samay combat man du ma arrière lu may dee say combat yow du may dee say combat dama xëcc ko nga mel ni ko jamet nii waaw damaa jamet waaw fit da nga koy ab amul fit njàmbaar daan la doon daan la fi def keroog turu kenn mu daanu kooku boobu gën ëss la champion la nangul naa ko champion moom nangul naa ko rek non nangul naa ko bu la yàlla jeyee ba nga dugg ci man mu jàpp daam seen dóor wala nga bëgg a bëri tax nga dugg ci man di nga dina métti loolu ci yow léegi Ibulaay pare na pare léew waaye lu ku Ibulaay xam nga Ibulaay production promoteur waaw fan ma jël lan la doon bàyyi moom Serigne Moussa Fassi waxuma ko dara dañoo bëgg a jaxase barke yeneen tibi waxuma ko dara da ngeen te nga xool lu gën a waaw lu tax dugg ci yow barke Serigne Babacar waxuma ko dara mais la moo tax njàmbaar dugg ci yow Fama Dia ko invité waaw bala ngoon nu àggale ko lool waaw loolu may ma saaga ko foofu sax non man moom dama def bu ma man moom ay saaga nday yooyu nekk bu arbitre soufflé daan bala Kébra tax arbitre bu soufflé ma duma ko barke yeneen tibi bu arbitre soufflé ma xool waaye du ma mel man kenn du ma changé ba sama jikko nañ jox ñi ñuy seetaan respect rek maa ko gën a xiif nel xiif bu ma ko jàppee murtaar laa koy diw ki maa ko gën a pare mais du ma wax loo xam ay saag ay kilifa ñuy seetaan waaw daa bàyyi poussé daa bàyyi kii barki Serigne Bamba Mbacke boo bëggee voilà dama ko lu ko neex na ma wax mais dafay saaga